waaw waaw waa Yarax ngay am noonu waa Yarax ngay am noonu ndeysaan ñii ñoo ànd ak kii di ñii ñoo ànd ak l'Africain Africa ñii ñoo ànd ak Africa les supporters ñoom ngay am noonu ndeysaan Africa borom dëkk bi Africa. Ça c'est l'Africain ça c'est Africa. doomu Yarax. ci loo ne. waaw ñu ngi sant yàlla bu wér. fils de Mbita Ndiaye. waaw ñu ngi noonu. doomu Yarax Kappa. waaw waaw. ñu ngi noonu Africa tey le samedi 16 décembre 2023 ñoo ngi fii ci arène nationale. waaw Go Salam production ñoo organisé tey nga war a jàkkaarloog bébé Elton. waaw xam nga ko. xam naa ko bu baax bébé Elton xam naa ko bu baax. est-ce que xam nga ko. bu baax a baax sax bu baax a baax. lu tax nga jël avance am. moo tax ma jël avance am xam ko moo tax ma jël avance am maa ko mën maa ko ëpp doole. dégguma li nga wax. maa ko mën maa ko ëpp doole maa ko dàq bëree. Africa nga ne yaa mën bébé Elton yaa ko ëpp doole. non bokkul sax maa ko mën lu ma entraîné du pour moom après ci kanam ngay xam. waaw bébé Elton bu arbitre sifflé mu ne la kaa ñu xeex looy def. lu mu indi ma fekk ko fi bu indee xeex ñu xeex bu bëndee bëree ñu bëree. Le vainqueur de Boy Séeréer est là, Fort Yarax. Ndeysaan. kon Bamba ak Boy Séeréer du ma ko fàtte mukk. La ilaha illallah. waaw arbitre bi sifflé na ci diggante Africa ak bébé Elton. arbitre bi sifflé na ci diggante Africa ak bébé Elton. ñuy nuyu xale yaraax yi fa nekk yëpp ñoom Wos Jàmbaar ñoom bébé Ama ak seen président Boga waaw. arbitre bi mi ngi wax ak ñoom ndax bëriwuñu. arbitre bi mi ngi wax ak ñoom sifflé waat na ci diggante Africa ak bébé Elton. waaw ñi ngi lewtoo bu diib ñi ngi lewtoo bu diib Africa ak bébé Elton. bébé Elton sànni na léegi bébé Elton sànni na léegi Africa nga koy topp. Africa mi ngi koy topp bébé Elton sànni na léegi ku waaye Africa ba léegi mi ngi ne tekk dal di dox ci kawam waa Africa day direeku di dem ci kawam. arbitre bi sifflé waat na jox nañ avertissement bébé Elton parce que dafa mel ni moom moo bëreewul moo taxawul. waaw Africa ngi direeku di dem ci kawam. Africa ngi direeku di dem ci kawam waaye bébé Elton moo taxawul arbitre bi mi ngi wax ak ñoom arbitre mi ngi wax ak moom. Africa nag combat tey bi waru ci juum moo tax tey dafa ñëw jël temps am waaw tey nag dafa ñëw jël temps am. Africa di doomu Yaraax nekk école de lutte Mbita Ndiaye bébé Elton nekk Géejawaay. bébé Elton jëlaat na avertissement deuxième avertissement pour bébé Elton arbitre bi sifflé waat na. bébé Elton dafa mel ni moo bëriwul moo taxawul. bébé Elton moo taxawul Africa da ko bëgg jàpp. Africa da ko bëgg jàpp. Africa da ko bëgg jàpp. tey nag xale yaraax yëpp a ngi ci ginnaaw Africa. Boga mi ngi ko naan toogal ci say tànk. Boga mi ngi ko naan toogal ci say tànk. waaw. joxaat na avertissement bébé Elton troisième avertissement bébé Elton. Africa bébé Elton. Africa bébé Elton le 16 décembre 2023. ñi ngi lewtoo waaye laalee guñu. ñi ngi lewtoo waaye laalee guñu.
Africa dafa mel ni tey nag dañ ko conseillé waa Africa dafa mel ni tey dañ ko conseillé tey dafa ñëw toog ci ay tànkam. arbitre baa ngi leen naan bëre leen 4e avertissement Bébé Elton. encore ñi ngi lewtoo mais Bébé Elton ba tey taxawul ñi ngi lewtoo arbitre bi sifflé waat na ci diggante Africa ak Bébé Elton ñi ngi lewtoo bu ñi ngi lewtoo Bébé Elton nag moo nanguwul taxaw moo tax Africa day direeku di dem ci kam waaw Africa dafa mel ni Africa dafa bëgg songu Bébé Elton nanguwul taxaw Bébé Elton nanguwul taxaw Bébé Elton am na 5 avertissement Africa gagné na Bébé Elton Africa gagné na Africa am na victoire ci Bébé Elton Africa am na victoire ma ngay julli waaw Bébé Elton dafa mel ni tey dafa ragal Africa wax dëgg yàlla. maa ngi sant yàlla may na ma maa ngi sant bu taxawoon ma dóor ko ba mu daw billaay wallaay mais lamb yëpp dafa. mais taxawul lan moo tax fekk si woo koy. maa ngi koy daw maa ngi ñëw ci kawam muy daw. bu tax déplacé woo ñëw ci kawam. maa ngi déplacé di ñëw ci kawam yow gis nga lamb ji moom mooy daw boo ñëwee bëre ñaar a koy def mais boo doxee sa kaw may dox ci garam parce que ñoom dañu ko Africa day xeex loolu moo tax loolu la def ci bopp bi moo tax ñu amul fitu taxaw ak man. léegi foo may wax mais dama ñëm si gars yi rek man dama tardé si lamb rek mais mooy loolu kii waru woon bëre ak moom sax barke alquran c'est que gars yi koo ne Africa mu ne xeexkat la looloo tax avance bi tardé mais incha allah yàlla baax na.